عبدت رب العالمين مع الأمين والأمين وانخاد سبره الأمين لكلكلي وجسدي. sëriñ bi mu wàccee Mbàkke Bari la tàmbali ñuy liggéey kër gi. sëriñ Modou Lamine ne wax na fa ak ñenn ca kàngam ya nekkoon foofa njëlbeen gi mel na ni ñagasug wax am na ci ba àgg ci ñoom ñooñu lenn ci ñoom am na ci ñoom ku wax ni ñun kat doomi soxna yi miinuñ ci sunuy doomi soxna miinuñ ci ñoom lu mel nii ñu ñëw di buur la ci suñ kaw daal ni ñii ay buur képp lañu yu ñëw fii ngir xëccoo seeg ñun suñ suuf sii daanañ leen dégg nag daanañ dégg seeni mbir daal ni wallahi mënuñoo fii duñ fi gis aw yiw ci ñun tey duñ dëkk ak ñun ci suuf si nii ci nii ñu mel ni duñ ci dëkk ak ñun ci suuf si façon waxin mel noonu am na ci kàngam yi koo xam ne loolu la wax ci bi mu waxantee ak sëñ bi ba ay ñagas am seen diggante ci bi sëñ bi doog a sañ ci Mbàkke Bari waaye loolu mooy yoonu yàlla bi muy ànd ak ay wàlli yoom rek jamono bu ne day ànd ak ñoom ci melow jalaal ak jamaal ci melow jalaal ci la leen di seeni noon di feeñoo yoo xam ni dañ leen di weddi waaye loolu fiir gu suñu borom fiir ci ak nitam la ngir bañ mu jàng jëm ci kenn ku dul yàlla sëñ bi ci doyloo gum doyloo yàlla ak wan gannaaw mbindeef wax na yàlla ni ko man huka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal gu ma malaayika defal mbaa jinne defal ma ko mbaa nit defal ma ko li kaw ni man ayka huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaani al bariyati al hijab ngir yow su ma la ñaan la nga gàntal ma loolu mooy jëmmi ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawteef wa kaw ni ihsaanil bariyati hijab te rafetalu mbindee fi kat kiiraay lay doon gu dox diggante nit kañ rafetal ak borom te loolu dara jëlu moo tax nee na ma ñaan yàlla mu gàntal ma moo ma gënal rafetal gu mbindeef rafetal jëm ci man moo xam nit la mbaa jinne mbaa malaayika kon yàlla dafa baaxoo ànd ak ay waliyoom ci sifatul jalaal ak jamaal jalaal ji ci lay koy ay noonam di feeñoo ak mbañal dox seen diggante ba nga xam ni du xeemem ci ñoom dara du xeemem dara ci kenn ku dul yàlla waaye ci sifatul jalaal bi melaw jalaal bi jamaal bi ci la ko sunu borom yi feeñoo ba am ay soppe yu ko sopp womatu jëm ci moom yàlla tàggatal leen ba mu mën a liggéey yàlla ci ñoom ñaari melo yooyu noonu la nit yàlla yépp di doxe yonente yi ci lañ daan dox awliya yi ci la ñuy dox kon ni ñooñu feeñe di wax ak moom waxee ñu ñagas ñi iñaane ko ñi jublu ko jaxase noonu la beneen qualité feeñe boo xam ne ay kilifa lañ yoo xam ne dañuy ñëw di sàkku si ak cofeelu sëñ bi sàkku féete ak moom délégation di ñëw lenn nag ci kàngam yi di ñëw di ko siyaare si waaye nag rambaaj yi kon dañuy continuer ñoom itam seen programme di continuer seen liggéey rek noonu lañ continuer seen liggéey ñiñ mën a jokkool ci waa gouvernement bi ñuy jokkoo ak ñoom ndax caddo yi fi jëkk a nekk yi fi nekkoon daanaka ci doole lañ daan dund ak di dund ci nit ñi bu gouvernement tubaab bi ñëwee nag ba noonu ñu daan jékki-jékkee ni kirtim ab dëkk nangu lañu yor mënatuñ ko duñ man lu dul occasion ci jaxase diggante nit ñi ak gouvernement bi ngir ñu mën a am occasion bu ñu lekkee alal nit ñi ndax foofu ci loolu lañ daan sukkandiku waaye fay nag jaxase rek kii da leen a bañ kii nanguwute joxe li mu war a joxe diw mii fitna ju rëy mën naa bàyyi ko ci moom kii mii nit ñi dañ ko fonk di ko koppal léegi mën na fi andi lu rëy mën na fi andi ab guerre te boobu sëñ bi daa bari mbooloo bari ay talib ñu di ko màggal te teg ko foo xam ne mosuñoo gis ku fa teg kilifaam ñu lépp ñuy ko leer laal tubaab yi ni ko nag seen kilifa gi bu leen digaloon ñu xuus gi sax dañ ko xuus ñaar bay mbiram mën naa lent ci ñoom ci mbirum ña ko jiitu woon ci ay sëriñ ndax comme Maba Jaxu ab xeex la jihaad la woote woon Maba it dafa mel ni ku ñëwoon rek ñu di yeggale xare yi Alaaji Omar
muy càllal ak xare goo xam ni sax na fi lu mat téeméeri at jihaatu Cheikh Omar mi ngi jokkaloo ci jihaatu Souleymane Baal jihaatu Souleymane Baal mi ngi jokk ci jihaati ku ñuy wax Nasiruddin ci Sahara bi Nasiruddin dafa jubloo na roy ci kilifay jullit yi ci njëlbeenu islam noonu la Rambaaj demee jokkoo commandant bu Louga ak Jolof doon Leclerc mu doon ko manqué ku tooy koo xam ni mbir yi du ko lijjantil boppam day jàpp ci lañ koy wax rek te boobu turu sëñ bi àgg na foo xam ni ak barik taalibe yi foo xam ni maanaam ku xamut mbiram rek foog nga ragal ko ñu daan dégg it ni mu woyee fale mbiri àdduna yëpp ku xamul dëgg mbiram foog nga ragal ko waaye ku ko xamit da nga xam nag ni mu woyee fale mbirum àdduna ak ni mu bañe ab xeex daan faral di naqarlu lool sax wàll yi nga xam ni ak borom xam-xam yi daan jihaad ba seen mbir mujj naax saay loolu daana ko naqar lool ko xam mbiram daanaka da nga xam ne loolu du mbiram waaye ña ko xamutit fokk ñu di ko tiit rek waaye ku ko xam de da nga xam ni buñ ko yóbbuwutoon ca géej ba wutul moom mooy demal boppam ba ca àll boo xam ne kenn du fa mën a agsi mu nekk fa dafa jaamu yàlla mbaa mu dem ca Kaaba ga dëkkaaleeg moom ngir wet ak jaamu yàlla ndax daanaka géem moo ko gën loon ak fes te loolu laabiire gi mu laabiire Alburi buuru Jolof ak lam jëkkoon a laabiire Lat Joor moo ko fa jiitu woon ab tegtal la ci bu leer ndax lam jëkkoon wax Lat Joor leer na dañu ko woon da ngay bàyyi gàngoor gi lépp te ñëw jaamu yàlla bu bàyyi yàlla daan la may lu gën li nga doon sàkku Alburi bi mu ñëwee lu mel ni lam tontu woon Lat Joor la ko tontu ba noppi joxaat ko meneen misaal ndax dañu ko ñii di xëccoo ak gouvernement France bii de ni ma leen mën a misaal ñi ngi mel ni nit koo xam dafa jël ay kuuy yeew leen di leen yafal ngir bés bu mu leen di xaare di leen di sonn lool ci dund ba di ko raay ngir bëgg xayma am xaymatif lool ci mu duuf waaye xar yi dof guñ dof mujj ñu dañanteeg moom ci di ko tere ñàdd bi defe ne ñàdd bi mu leen ñàdd lay sàkku si kooku muñ ga muy muñ ci dañ googu ñu koy dañ lu dara lu weesu rek di ko waaj xam ne am na bis sàngam bu ko soxla te buñ ci àggee mu am li mu bëgg rek daanaka noonu la joxe woon misaal ci tubaab yi tekkeeral gi ñu tekkeeraloon man giñ mënoon a ñëw ñu kirtim lépp nangu ko ba noppi di tey lépp dañoo bëggoon a nekk ba jàngat réew mi ba xam ko ba xam ni ñuy doxe képp waaye nangu ko lu leen yomboon la ci njëlbeen ga ngir ngànnaay yaag nañ ko waajale daal loolu lépp nag ci dégguk sëñ bi ak ñawuk xelam dafa xam seen capacité ak seen qualité ba moo ko gën a xam buur yooyu nga xam ne buur yi àddina la yoon yu daan xëccoo képp sëñ bi ni leen xëccoo gi ngeen di xëccoo ak yéen itam noonu képp la demee nii ma leen wax rek la demee ñiy tudd ay jihaat ak yooyu yépp de daanaka musiba lay doon moo xam ne bu ñëwee ci kaw kookee ko doon wax rek ci lay këpp noonu la biiram meloon waaye nag yàlla mooy def lu mu bëgg na ko wutal ay sabab rek bi Leclerc moomu doon xaakimu Louga te mooy commandant Louga bi mu demee ba reconnaître li ko rambaajkat yi wax nag la yóbbu xibaar bi ci gouverneur général ca Ndar waaye gouverneur boobu ku tey la daawul jekki-jekki rek ni sabax ci mbir waaye dafa dem ba am luy nuru preuve bi moom la Sëriñ Fallu nettali ni Sàmba Lawbe dafay ñëw Jolof ma Abduloo ku ñu wax ma Abduloo daje fa ak moom Sàmba Lawbe waxtaan ak moom ba ni ko sax Ndar maa nga fa doon defarlu ci kuy tudd diw sàngam sama kaase léegi ma Abduloo jàpp tur woowee ba mu demee Ndar dem ca kooku laaj ko xamal ko ni ko Sàmba Lawbe sama xarit la waxataan ak moom ba ni ko du dafi doon defar kaase bi ko am ni ko anam moo xool ndax baax na bi mu gisee kaase bi jël aw kayit mel ni luy essai ci la ko tamponné ci aw kayit fexe ba lem kayit woowee yóbbu ba mu lemee kayit woowee yóbbu nag ca la bind ab bataaxal boo xam ne dafa bind gouverneur bi général bi ni ko man Sàmba Lawbe bi maag Ahmadou Bamba
noo ngi lay xamal ni nangam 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 baal wan ko ne daal boo yóbboo wàcc ndax ñun jihaad moom tax a jóg loolu nag day mel ni mooy preuve bi nga xam nag ci la gouverneur général bi sukkandiku nag ba jàpp ni kon nag lu wér dañ li ñu koy tuumaal dëgg la léegi bëgg naa jihaad ngir moom yor na aw kayit wuñ tamponné te bind nañ ci turam loolu tax mu bind bataaxel commandant Louga yónni ko ci sëriñ bi ngir mu woo ko mu woo sëñ bi mu ñëw pour waxal boppam boobu sëñ bi dafa am ngànt te dawul def dara ci lu dul ndigal mu yabal borom daaru moo doonoon rakkam di loxo ndi jooram mu wujjil ko waaye ci li sunu borom di dogal dafa mel ni rambaajkat ba doon jaxase daa jaxase waale ba sikkloo gouvernement bi ni leen même bu ngeen ko woo du ñëw te bu ñëwoon it du siggi xool leen ngir xam na loolu ci sëñ bi tax sëñ bi loolu da ko daan def ak waaye faram adduna la du siggi xool kenn bi mu dikkul nag maam Thierno dikkal leen buur bi daal di gën a mën a wéral nag ni kon liñ ma doon wax nag kon dëgg la daal di mer daal di jox ndigal commandant bu Louga ni ko nag na waajal ab arme te dem jëli ko mu daal di waajal ab arme boo xam ni sikki sakki wutoon ci ne ab xare mënta ñàkk am ndax jàpp ndax di am na luñ jàpp ci moom loo xam ne sore naa fa mu nekk lool waaye sëriñ bi yëgu ci dara bañ leerale ko noonu nee na mu wax ni xamoon ni mbir mi toll sama ñàkk ñëw toll na leen foofu daal di yebalaat borom daru yoonu ñaareel mu ngir mu leeral ko commandant Louga boobu ne ko ngànt rek ku téye woon waaye bu fekkee ñi ngi koy ittewoo ba léegi moom mën naa ñëw waaye buñ sonal seen bopp buñ yàq seeni alal ak di sonal seen bopp ci waajal ay ngànnaay ndax fii ay amu fi ab xeex it amu fi borom daru dem fekk leen jeewal sëñ Bachir mi ngi wax ni sëñ borom daru ba mu demee ba jàkkaarloog commandant bi daal di wax làpptoo bi te mooy interprète bi li ko tax a jóg nee na bi mu waxee ba bàyyi dafa gis commandant bi tontu ko tontu loo xam ne dëppoo wut ak lii mu doon wax moom borom daru nee na ma xam ni kii bi interprète bi dafa soppil samay wax nee na ma xam lii moo sabab lii lépp li xew lépp ko sabab nee na ma woolu ma dem ca ku ñuy wax Baraan Jaw sàkku ci moom mu interprète ma sama digganteeg moom nee na bi mu ñëwee mu wax xaakim bi muy commandant bi ne ko dafa tuumaal ki doon interprète mu bëgg wax li mu bëgg a wax pour ma leeral ko nee na commandant bi ne ko bismillah ne ko acca nee na bi ma ko leeralee ba mu ko leeralee ba mu dégg ko la nekkoon ci kanam gi ci ak soppi ko dafa daal dañ ma gis mu daal di kanam gi soppi ko nee na mu ne ma li nga def baax na ndax man waa ji waxewu ma ko woon nii ne ko ginnaaw noonu la demee kon du ma ñëw waaye fii laay sax léegi nga dellu ci sa mbokk léegi jox ko bataaxal bi pour mu ñëw fii ëllëg daane ko léegi mën ngaa ànd ak interprète bi pour mu won la yoon waaye fekk kooku nee na ci rambaajkat yu mag yi la bokk borom daaru nee na rambaajkat bu mag boobu bi mu xamee ne xam naa mbiram dafa tàmbali di sàkk pexe léegi ba bëgg duma àgg ci sëñ bi te waxtu yi ñu jox faatut ngir bëgg daal waxtu yi wees waxtu yi mu war a wees wees ngir meneen lënt am ci lënt moom doon lëntal mu yeexantalu di tayallu ni ma nag léegi tàngoor yu mënuma ci dem nee na entrepreneur bi ma tàngoor yu mënuma ci dem da ngay xaar ba kër gi sedd nee na bi kër gi seddee ñu génn tuuti mun ma léegi duma dem te réeru ma te boobu reer nee na kenn taalagu nee na ginnaaw bi mu ne ma damaa gëmmintu léegi daal demal bu fekkee da ngaa yàkkamti ànd ak kii mu ànd ak yow ginnaaw bu mu ko wanee weneen yoon nag bu bokkut ak yoon wi ñu war a jaar borom daaru nee na mu boole ma ak benn waaye ba noppi dénk ko ci suuf pour mu réeral ma ci lëndëm gi waaye sëñ borom daaru ak jàpp ndeem ak dalam lépp nag dafa am ñaw goo xam ne kenn mënu ko war borom daaru nee na
ma xam nag mbirum waaji ma daal di koy bàyyi daal di sukkandiku ci biddiw yi daal di jublu rek seet biddiw boo xamante ne nett dafa tim Mbàkke Bari boobu sëñ bi nekk ma jawal ko ba booru njël laa fa àgg ne ma fekk sëñ bi mu nekk ci jullikaay ba bagage yi takk na ko ba mu war ko taalibe yi it ñu ngi dajaloo war a yenn bagage bi rek ñu ngi taxaw ñoom itam nee na bi ñëwee mu jëkkanteeg man laaj ma ni ma noo def nee na ma wax ko li xew nee na bi ma daan àggal mu dog ma ne ma mbir mi lënt na te tilim joo xam ne aaje na saabu bu mag ak ndox mu bari ak fóotkat bu am doole waaye nag andil ma fas wi rek nee na ma andi ko fas wi mu daal ne kon dénk naa leen yàlla mi nga xam ne duñ ko dénk du sànko kon léegi dénk naa la xam-xam ak xamle ak mbay mi njaboot gi it ñëw noonu ci sa loxo kon mën ngaa nekk fii li fekk mi ngi mën a nekk boo demee ba àggale li ngay def mën ngaa dellu Bawal boo demee it mën ngaa seet bu la neexee nga sanc Touba wala fenn ci sanc yi ma sancoon rek fa la ci neex nga tànn ko sanc fa daal di war jëm ci ñoom ànd ak jox lépp sunu borom tabaraka wa taala li nga xam ne lépp ci loxoom la nekk jafandu ci alquran ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee nag mu mel ni àdduna fa la ko tàggoo rek ki mboolem rafet-rafet yam ko daan jox ginnaaw bu mbooloo mépp fàqee jëm si ci moom mu mel ni li sunu borom wax ni baabun la baatinuhu fihi rahma wa zahiruhu min qibali al-azab kaw gi nii day mel ni lu metti loolu mu mel ni adduna daf ko wut si woon ginnaaw bi mu wéet ndax fukki nit képp la àndal dem waaye nag lu naqari murid yi ci bis boobu rek neex na ahlu Badar ñoom ndax ñoom bis bi mu tàggook ñoom rek la daal di jaxasoo ak waa ahlu Badar ñu ànd ak moom mooy ruuy malaayika yi nga xamante ne ñoo doon jàpp yonent bi ca Badar loolu ci lay waxee ànd boobu mu ànd ak ahlu Badar ci liggéey boobu ci lay wax ne asiru mahal abrari xiina asiru wa dhanna al ida anni hunaka asiru maa ngi dox ànd ak way baax yi ca dem may dox waaye noonu ñoom jàpp nañ ne maa ngi ànd ñoom di apprécié masiri mahal axyaari lillahi bin nabi wa maa li gayrillahi awdu masiru muy sama dox ànd ak tànneef yi jëm ci yàlla ci daraje yonente bi wala boog ci kat ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye musuma dox mukk jëm ci kenn nakudul yàlla وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الذي القرآن قد نزل من ابتداء وخرج عنده نزولا سبحان رب كريم جاد لي كرما بأن ألاشم قرآنا هداه جل من كان لذلك الله جل ومن توسل بالمعيل وقبيلا عليه بالآل والرسال
لله كل بيلا